nit ku la jàppee dof nangul ko ne moo la gën a nite ak nite kenn du ko xoolee si gisin waaye si sa jëf lañ koy xamee ak si sa doxin àddina ñett ñii ñoo fi nekk mooy ki yàlla jox àddina jox ko xel ba pare mënu koo jëriñoo ak ki am àddina ba pare amul xel te ku ko gis jàpp ne ku yeewu la ak ki nga xam ne yàlla jox ko àddina waaye jox na ko xel mu mat sëkk mu mën a xalaatee ba pare mu am yeewut ak jëriñoo ko kooku nag moytul ma ko ndax dafay xam lépp toog ci ruxam mel ni ku xamul dara. ma doon jaay chaque vacances damay dem jaay ñëw pour fayal sama bopp man maa doon fayal sama bopp ba may commencé parce que loolu laa gëmoon avant may commencé maa dajale xaaj bi ma fayee jaay sama jaay maa xëy di jaay tabaski ma def opération tabaski di jaay ay buum parce que sama papa day jaay xar mais dama doon jaay ay buum di ko dajale su ma paree dem après école su tijjee ma jënd ci lu ma bëgg a jënd yëpp événement aussi ma jënd lu ma war a jënd mais nag sant yàlla parce que tey ku déglu lii dana xam ne ni nit xëyul rek am lu mu bëgg mais da ci nekk di ci nekk ba yàlla suturaal ko lu mu bëgg a am mu am ko même soo ko amul à 100% tey sa dignité war na la mun a may yow nga dund aisément xam ne carrément yow 1000 francs yi nga yor tey war nga cee mën a dund comme lu gars yi di wax 1000 francs soo ko amee da nga war a noos nekkul ay 100 000 1 million ngay war a mun a am pour noos pour man tey fii ma toll nii tey man su ma amee 1000 francs sax damay noos parce que sant yàlla dund naa moment yu gën a difficile actuellement nii moo tax yéen jeunesse yi maa leen dénku na leen àdduna nekkul da ngay xëy rek am li nga bëgg ku nekk am na jaar-jaar kon donc nañ yàlla soit jaar-jaar yi benn ñaar la comme ni nga ko waxee soit say waajur ñoo la koy liggéeyal soit yàlla moo lay bëgg dimbale la nga nekk bokk ci famille bu baax ñëpp famille bu baax lañ nekk ñëpp aussi am nañ seen waajur mais jeunesse bi nañ gëm seen i waajur fonk leen parce que man gëm naa ne loolu moo ma jàppale moo tax ma egg fi ma egg